del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi. jërë ngeen jëf yéen ñiy suivre Feeling Dakar TV amati nañu mbégte bu yaatoo yaatu jàkkaarloo ak yéen ci seen premier portail people et politique du Sénégal niñ ko baaxoo defee saa su ne tey ñu àndaat ak koo xam ne miin ngeen ay jotaayam fii ci Feeling Dakar muy oustaz Mouhamed Lamine Nd xaadimul muslimin ñu war a ànd ak moom tey jotaay bu am solo waaye laata loolu ñu ngi ko fekk tey ci barabam. tey nag moom ñëwul Feeling Dakar ñun ñoo ñëw ngir gëstu ci xam-xam boo xam ne dina leen ko baaxee ñu ko oustaz dañ lay nuyu d'abord laata ñuy dugg ci waxtaan bi di la ñaanal jàmm ak tawfeex di la dalal jàmm encore une fois. waa kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki Feeling Dakar ñu ngi leen di nuyu mbooleem seeni téléspectateur di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñooy liggéey Feeling Dakar bàyyiwuñu kenn di ziara madame Diop ak borom këram sëñ Bamba bàyyiwuñu kenn di am mbégte bu baax sëñ Aline pour àndaat ak yow émission yi nga xam ni baaxoo nañ koo def te liggéeyal jullit ñi rek tax koo jóg ñuy ubbee suñu kàddu di wax wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma niñ ko daan ñaane rek ci jotaay bu nekk suñ borom yàlla nag ñu xiirtal ci ñuy liggéeyal jullit ñi saa su nekk ak di am ci ñoom yërmande su ko defee ñuy am mbégte bu baax a baax Seydina Aline ci ànd ak yow jotaay bi incha allahu taala. mu ngi noonu oustaz fi ñuy tàmbaleeg yow jotaay bi mooy am na lu ñu fekk nga teg ko ci table ji mu ngi noonu gars yi di gis muy li ñuy tuddee olive dafa mel ni dafa am gëstu boo ci def. am loo ci gis loo xam ne ci xeetu njariñ lu mu mën a saafara te loolu moom boo ko waxee nit ñi mën koo gëm ndax da ngay gëstu ci wàllu gàncax lan nga ñu mën a indil ci lii nga xam ne moom nga téye. waaw Seydina Aline xam nga yàgg naa wax ci jotaay yu bari ni sun borom moo wax ni wa ma xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma baatila jëmmi wa ma xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma rek rot na lu mat juróomi yoon. sun borom door caa teg lam cay teg am na ci yoo xam laay bii na lay wax waaye baatila bi moo ñu gën a ñor maanaam borom bi subhaanahu wa taala moo wax ni asamaan ak suuf ak li ci diggante bi suñ waxee li ci diggante bi nag toutes les créatures daf ciy dugg ba ci plante yi muy gàncax gi waaw nee na li ci asamaan ak suuf ak ci diggante bi binduma ci daara ci noonu ci neen ci hasard loo ci gis rek am na ay secret am na ci aaya boo xam dañuy laay biin binduma ko ci caaxaan ci fo donc kon suñu borom lépp lu mu bind rek am na ay njariñ yum ci am rawatina nag yi nga xam ni moom daf ko cité moom yàlla xam nga borom bi subhanahu wa taala fekk nañu ci alquran ay yoon muy waat ci créature am yi gis nañ ko mu waat ci jant bi wa shamsi waat na ci temps ci lu mel ni wal asr wal fajr dégg nga wa layli yooyu ay waat la dafay tegtale secret yoo xam ni créature yooyu muy waat am na ko waat na tam ci lieu muy barab lu mel ni Makkatal Mukarram laa uqsimu bi haazal balad waaye noonu la waate tam ci ay gàncax xeeti plante yi am na ci plante yoo xam yàlla da cee waat donc plante yooyu daa bokk ci yàlla waat muy zeytuun suñ waxee zeytun Seydina Aline waaw mooy lii ma téye mooy olive la ñu gën a miin olive suñ ko waxee ci Sénégal ñoom li ñuy foog mooy li ñuy foog rek li seen xel di dem mooy bu ñu amee xew njóobeen ni def ko ci ceebu yàpp waaw te ñu bari sax dañ koy bàyyi ca ndab la duñ ko jëfandikoo duñ ko lekk man ci laa bokk waaw te fekk mu am njariñ loo xam ni lu yàlla dem ba waat ci wa tiini wa zeytuun maa ngi waat ci tiin garabu tiin moom la ñuy wax figuier en français dégg nga waaw bon su ko defee wa tiini wa zeytuuni borom bi daa waat ci li nga xam ni mooy olive bii ma téye beneen bi itam
daf ko tudd 7 fois ci alquranul karim. juróom-ñaari yoon yàlla tudd na ko baatu zaytun ci alquran. si moom da koo tudd directement, benn bi mu junj ko, benn bi da koo junj rek. d'accord waaye rot na 7 fois. mais li gën a yéeme ci tudd ko yàlla tudd. ci 21e siècle. la benn équipe technique scientifique. waaw bu jóg de ay japonais. équipe scientifique japonais yoo xam dañoo jóg. doon def gëstu ci li nga xam ne nii mooy li ñuy tuddee métallonide. métallonide benn produit la boo xam ni. cerveau doomu aadama moo koy produire. ci diggante bu nit ki amee 15 ans. ba keram muy am 35 ans. bu nit ki amee 15 ans dafa am lu ñuy wax métallonide. waaw loo xam ne ni mooy may nit ki yaramam di liis muy am ay activité di ko leeral. may ko tam li ñuy wax shababa muy ak waxambaane ku ko gis xam ni gone la. su demee ba à l'âge 35 ans nag production boobu dafay tàmbalee wàññeeku rawatina nag 40 ans moom jëm kaw da koy ñàkk dootu ko am. moo tax nit ki di màgget léegi jëm ci màgget dootul mën a am li nga xam moom la ñu wax ak ngone. métallu nit boobu nag ñu doon jóg ñoom di gëstu kon feneen fu ñu ko mën a amee comme diggante boobu rek la ko nit di am léegi est-ce que waruñ koo mën a am ci nature bi. ñu koy wër di ko wër ba fekk ko ci olive. ak ci li nga xam ne mooy figure boobu ma doon wax muy at tiin. d'accord waaw ci lañ ko fekk ni ci ñoom ñaar kese lañ gisagul ni ci lañ ko mën a amee mais li ci yéeme mooy résultat biñ ci mën a am pour am métallu nit boobu faaw da ngay boole benn doomu figure muy benn doomu tiin ak juróom ñaari doomi zeytun muy olive mélanger leen pour mu mën laa jox métallu nit boobu nga xam ni nit ki bu koy jëfandikoo du gaaw a màgget en même temps toujours dafay nekk en activité te lépp lu mu fekkoon ci yaramam ci ay xeeti tawat daf koy faj. donc ci la ñu amee lool. mais li ci yéeme mooy benn doomu figure lañ wax muy benn doomu tiin ñu fekk ci alquran tiin benn yoon la ko yàlla tudd ci alquran. benn yoon wa tiini tuddaatu ko feneen. waaw ak juróom-ñaari doomi olive lañ wax moom ngay boole door a am résultat ñu fekk alquran olive juróom-ñaari yoon la ko tudd. tiin wa zeytun. waaw muy secret bu doy waar boo xam ne nii am nañ ci ay gëstu yu bari yuñ ci def yoo xam ni. daanaka lu mënta faj amut. ba ci li ñuy wax cancer bi nit ñi ragal lool daf koy faj. moom olive bi waaw ci gëstu yu ma ci def. am naa ci ay yoon yu wuute moom olive bi. waaw daf koy faj ci kaw nga boole koog yooyu ma la wax. waaw am ci aayaat alquran yooyu ma la tudd am na ci ay secret yu ñu ko jaarale rawatina nag aaya bi nga xam ne ci la yàlla gën a détaillé dayob ak valeur bi nga xam ne moom la zeytun am. muy bu demee ci suratu nuur. sun borom bi muy misaal leeram gi. waaw moom yàlla leeram gi nga xam ni moo leeral asamaan ak suuf. ak lépp loo fi gis. ñu mën koo teg loxo leeram gi moo ko alimenté ba loolu mën a doon jëmm jun mën a gis mën koo jariñoo allahu nuuru samawati wal ardi mathalu nuurihi ka mishkaatin fiha misbaax suñ borom bi muy misaal gis nga leeram gi daf ko misaale comme benn lampe boo xam ne dafa nekk ci biir verre boobu nekk ci biir benn niche waaw fiha misbaax al misbaahu fii zujaaja az zujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu léegi nag bi mu koy misaal dafa mel ni leer googu dafa mel ni dañ koo jële ci carburant bi. waaw carburant leer googu dafa mel ni dañ koo alimenté ci benn garab. yuqadu min shajaratin mubaaraka. benn garab bu am barke. boo xam ni lépp la man ndax barke ba ca nekk. garab googu kenn waxu ko sun borom moo ni zeytunatin moo ko définir ni mooy garabuk olive. yuqadu min sajaratin mubarakatin zeytunatin mu ni nag leer googu mu amee ak barke boobu mu amee la sharqiyatin wala garbiya lu yéemi sax am na foofu sëy naali mooy baawul penku bawul soowu leer googu fépp lay leeral kaw ak suuf fépp lay leeral ci biir faj giñ ciy faj bàyyiwul dara amul lu muy bàyyi ci yaram lépp lay faj bépp tawat boo xam ne même sax bu fekkee médecins yi dañoo dem ba tële man buñ ma indilee mën naa ko cee faj. ci olive bi waaw ci olive ak ayat alquran yi muy àndal secret yi muy àndal waaw mën naa ko cee faj. wallaahi azim. muy lu yéeme. waaw lu yéeme. waaw zeytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zeytuha yudi walaw lam tamsashu naar nuurun ala nuur
yahdillaahu li nuurihi man yashaa laay jooju nañ ko bàyyi xel yàlla nee na maay orienté ku ma neex ci sama leer gi ku ma neex maa lay orienté ci sama leer gi falillaahi alhamd suñ borom am na lu ñu may ci wax dëgg yàlla ci aayaat yooyu ak li nga xam ne mooy olive lii ay secret alxuraan waaye lii lu scientifique la lu amul benn werante gaa yi gëstu nañu dem gëstu ko rawatina ñi nga xam dañuy gëstu ci wàllu science Oustaz gis naa olive gi ñu bari di ci defar ay diw bopp yoo xam dañ koy def ci bopp pour mu liisal ko sànq wax nga ko ñu ci di defar ay diw yaram pour mu liisal seen yaram mais dama gis ñoo xam ne ñoom ndox mi moo leen gën a neex dañ koy naan noonu sans yëy doom bi waaw ndox bi ak huile bi ci boppam noonu nga ko waxee la sharqiyatin wala xarbiya donte lool ci côté leer gi la yàlla di wax waaye côté boo ko jël waaw huile d'olive bàyyiwul dara lépp la mën a def dara lépp la mën ci gàttal xam nga lu yàlla waat ci alquran waaw yemu ca ci waat gi waaye mu tuddaat ko 7 fois ci garab kooku du garabu kese duñ ne garab dong am na lu ca nekk lu yàlla nëbb ca biir yërëm jaam ñi tax mu leen koy junj di leen ko joxoñ donc kon muy kawar gu bareek muy dëgëral ay yax muy dëgëral bëñ muy wér gi yaram muy nekk en activité toujours muy raxas tawat ci biir yaram yooyu yëpp olive daf ko man te daf koy def d'accord waaw waaye nag ci kaw ñu xam yoon wi ñu koy ndax lu scientifique li ma jiital waaw mooy buñ ko booleeg tiin waaw benn doomu tiin am na yoon mun koy jaarale pour mu gën a mën a def réaction bi mu war a def ci yaramu doomu aadama d'accord waaw beneen bi mooy suratu nuur aaya jooj ci nekk muy allahu nuuru samaawaati wal ard dafa am relation bu solide bu mu am ak olive bi waaw buñ koy jaarale d'accord waaw dafa am man nag li ma waxoon yahdillaahu li nuurihi man yashaa wax dëgg yàlla li may wax nii duma ko wax ngir namu wala bàkku waaye dama koy wax ngir sant yàlla man ismullah bi ñuy wax nuur waaw muy tur yàlla bi ñuy wax nuur moom day sama tur te li ma ci am dëgg-dëgg maa ngi ko amee fii ci Nord Foire xam nga tey yaa ngi ma fekk fii ci Nord Foire bi ma njëkkee ñëw Dakar ñëw quartier bi Nord Foire damaa gis ni boo bindee Nord te mooy quartier bi foire bi xëy na dañ ko cee idaafaal ngir fi mu féete ci foire côté bi mu féete ci foire muy nord bi ma jël nord bind ko en arabe mu jox ma nuur teg même lettres yi ñooyam léegi ma jël turu nuur ni kon man tur woowu laa war a liggéey fii ci Nord Foire bi ma koy liggéey ay weer bis bi may gis résultat wu nangu liggéey bi boolee tur yàlla an nuur ak aaya jooju allahu nuuru samaawaati wal ard bis bi résultat bi di feeñ waaw mi ngi ma dikke ci ay nelaw mais gént gu mel ni réalité mu maanaam ndox mu baree ball fii ma dëkkoon ci ginnaaw fii bi ndox mi ballee fees del Nord Foire ñépp di xuus di lab ci ndox mi menn man maa taxaw di leen sauver waaw di leen génne ci ndox mi di leen sànni ay bidon menn man li nit ñi di bari noonu la ma dikkee d'accord waaw te xam nga an nuur ak alma ndox ak leer dañoo am relation suñu borom neen wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy lépp luy être vivant rek maa def ndox mënoo koo ñàkk waaw maa la bind ci ndox ci noonu ma leen di sauver loolu toog naa am at mu door a fireeku muy bi ma tàmbalee nag ñi may soxla ci jumaa yi may def ay bayaanu jumaa di gindi nit ñi ak di jàngale ci laa gis ni lii kon mooy xëy na sauver gi nga ma doon sauver nit ñi ci ndox mi naroon a lab di leen ci génnee xëy na mooy gindi gi nga xam maa ngi koy gindi nit ñi ci jumaa yi may def di nuyu mbooleem aima yi muy jumaa yi Nord Foire Azir imam yaa Seydi Diallo ak jumaay Dakar Marine imam Gumbala maa ngi koy ziar ak jumaay fi nga xam ne nii mooy Besseyaawo te mooy fi ma ëpp sax lu may def bayaan di ziar imam Cissé su ko defee allahu nuur samawaati ak suuratu ak ismullahi boobu di nuur foofu moom jaar nañ fa ak moom ba yàlla may nañu ci lu bare bari sax loo xam ne ñu ngi ko ciy def Seydina Aline d'accord waaye zeytun daal li ma ci mën a wax moom mooy fan yi moom def nañ ci gëstu bu xóot boo xam ni mën nañ ci lu bare bari waaw te lépp nag ci barkeb an nuur muy turu yàlla bi muy lumière mooy leeral waaw muy leer d'accord Oustaz dañuy tëj rek ak juróom-ñaar chiffre 7 parce que dañu gis ne yàlla tudd na ko ci alxuraan juróom-ñaari yoon te yàlla chiffre 7 dafa mel ni lu ko yitteel kon am na lu ci nekk chiffre 7 dafa doy waar waaw lu kii maane la fi mu ne même ba ci mocc ak yu ci manti lu mu ci manti doon waaw di jëfandikoo 7
set ci aaya ngay jàng ak tur yàlla yi ngay kii lu am maanaam impact la dafay def taasiir bu baax a baax a baax. set dafa bari yu ci nekk xam nga même sab'a samawaat suñu borom nee na asamaan yi. juróom-ñaari asamaan lañu. donc set dafa bari ay secret yoo xam ni amee na ko. waaw booy xool même zeytuun bi 7 fois ni ma ko waxee sànq. waaw moom la ko tudd. loolu nag li ma ci leeral rek ci nit ñi mooy. li ñuy wax jihaad muy côté. waaw côté ay wàll 6 lañ ci xam. 6 lañ ci xam. am bu ñuy ihmaal boo xam ni duñ ko bàyyi xel te yàlla moom da koy bàyyi xel. li ñu xam ci ay wàll. mooy kaw suuf bët saalum bët gànnaar kanam ginnaaw. waaw muy 6. waaw muy 6 waaw. waaw muy kanam ginnaaw. waaw ndeyjoor càmmoñ kaw suuf. waaw muy 6. waaw waaye nag daa am bu dul bàyyi xel muy milieu bi diggante bi. parce que boo protégé woo ci côté yooyu yëpp am nga protection kaw ak suuf kanam ak ginnaaw ndeyjoor ak càmmoñ milieu bi dara mën na faa juddoo. dara mën na faa juddoo lu lay lor ndax. nit mën naa protéger wu sax biiram ci boppam moom la ko feebar bi mu am ci biiram la juddoo jugewul ci environnement bi ko wër loolu day am. d'accord dinaay dégg ci mag ñi ñuy nettali ni bi sëñ Touba bindee Matlabul Fawzayni mag ñi ni làkkub Touba sëñ bi làkk na Touba ba ñag na ko. ba lu koy yàq du fi ne Cheikh Ibra bi mu jotee kàddu googu dañu adoom damay ragal liy ñag bi juddoo ci biir ñag bi waaw juddoo ci biir ñag bi donc kon moo tax borom bi subhaanahu wa taala moom saa bu waxee wa maa xalaq na sama wal arda wa maa baynahuma mooy taxawaayu milieu bi ndax mu ne sama wal ard 6 côté yëpp dugg na. d'accord waaw kaw suuf dugg na kaw ak suuf dugg na côté càmmooñ ak ndijoor kanam ak ginnaaw mu ne wa maa baynahuma ak li ne seen diggante muy milieu bi waaw moo tax nit ki buy protéger wu juróom-ñaar yooyu faw dafay am relation ci li nga koy defal bu fekkee xam nga yoonu lasraar ak yoonu ñaan. juróom-ñaar yooyu. parce que protéger nga côté yim am yëpp waaye protéger waale nga milieu bi. ba nga xam ni dara du dugg di jaar ci 6 côté yi waaye itam milieu bi muy biir gi dara lu koy lor du fa sosoo. ci gàttal daal loolu laa la mën a indil ci secret 7 fois. d'accord waaw. mu ngi noonu Oustaz ñu ngi lay gërëm bu baax a baax xam naa du ñu jël sa waxtu loolu dañ lay bàyyi rek. nga joxe kàddu gu mujj gi jotaay gi moom am na solo macha allah. waaw li ñuy tàggoo rek mooy nañu gën a fonk bu baax li nga xam ni mooy les médicaments naturels. muy médicaments yi nga xam ni. waaw amul chimique. te gën a gëm alquran. incha allah wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahma suñ borom nee na maa wàccee ci alquran loo xam ne saafara la ak yërmande. waaye lam ca teg mooy lil mu'minin ñeel ñi ko gëm. xam nga médecine damay wax ni médecine moderne bii sax ku ko gëmul du la jariñ. déedéet waaw médecin bi lay faj faaw da ngay am ci moom xel mu dal. mu door laa faj bu yàggul wax naa ko 2STV ci émission Good Morning. même ki lay faj scientifique yi dañoo wax ni nit ki bu feebaree 60 wala 80% yi koy faj mi ngi ci xelam mu dal mais bu xelam dalut ci tawatam du ma sa wér. faaw day am xel mu dal moo tax dañuy jàngal médecins yi sax pour ñu dalal sa xel ci ni sa feebar bi du dara woyofalal la ko pour nga bañ ci koo yenu lu am solo moo tax alquran bi muy wax maa wàcc ci alquran saafara ak yërmande waaye da caa teg lil mu'minin ñi ci seen xel dal ñi ci am confiance. lu ci am solo la ku ci amul confiance nag moom kenn mënu la kii. borom bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne aleykum bi shifaayn al asal wal quran dénk naa leen ñaari xeeti saafara yi. muy lem ak alquran. lem ak alquran. lem googu dinañ ci am beneen jotaay boo xam ne incha allah li ñu wax ci olive. dinañ ci wax lu ko raw. olive bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni huwa siwaaki wa siwaakul anbiyaai qabli. nee na bant bi jëmmi bant bi. waaw na ngeen koy jëfandikoo parce que mooy sama socc man Muhammad te mooy socc yonent yi ma jiitu woon. waaw yonent bi nee na ñi ko jiitu woon ci ay anbiya olive lañ doon soccoo. waaw kon olive daal ci gàttal. muy diw bi fi mu ne diw bi. sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen ko diwoo dee leen diwoo olive. diw bi boo koy diwoo day retaxal sa yaram dalay may nadaara muy
taaru kanam ak der bu liis et cetera yu bëree bëri am na ci. d'accord su ko defee daal xam naa foofu la ñuy daanelee suñu kàddu di ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp. amiin di ñaan ñu amaat yeneen jotaay indiwaat yeneen njëriñ Seydina Aline su ko defee képp ku ñu yittewoo rek boo ñu oowee ci numéro yooyu incha allah dinañ la orienté bu baax a baax a baax suñu yéene rek mooy képp ku nekk ci jafe-jafe bu mu mënti doon suñ borom génne la ci kartanam te yàlla indi na fi sabab yi ko man wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Oustaz Mouhamed Lamine Ndiaye xaadimul muslimin ci jotaay bu am solo boobu yéen itam jërë ngeen jëf ci topp ak seetaan gi ku ko soxla numéro téléphone yi mu ngi noonu ñu ngi leen jox dig daje ci beneen jotaay fii ci Feeling Dakar jërë ngeen jëf. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi